Baye Niass radiyallahu anhu pour wane constance bi mu am ak certitude bi mu am ci li mu nekk moom ci boppam waxoon na ne fa inni ala basiratin min amri dama nekk ci certitude ci sama mbir li Baye njëkk a digle ci téere li mu njëkk a digle loolu la mujjee digle changé wu ci dara boo demee ci ruuxul adab mu ngi wax naan nasihatun minni ila ixwani fal tumsiku tariqata tijani tariqu mahdi alfadli warridwani ussisa bissunnati walfurqaani sama conseil jëm ci samay mbokk mooy nañu jàpp tariqata tijani tariqa boo xamante ni moom mooy dayoog ngëneel ak ngërmande yàlla te ñu ngi ko sosee ci alquran ak sunna waaye nañ déglu li nga xam ne tamit moom la mujjee conseil ci Barham Diop radiyallahu anhu. phrase bi mujj ci wasiyaam mooy usikum bi taqwallahi fi sirri wal jahri wa bil wirdi tijaani fa innahu kanzun lil ahyaai wal amwaati wassalaam. dafa ne maa ngi leen di dénk ragal yàlla ci zahir ak ci baatin ci lu feeñ ak ci lu nëbb bu ngeen wéeteeg bu ngeen nekkee ci mbooloo yëpp teewlu leen yàlla fuuglu leen yàlla te loolu mooy wilaayatu mu ne waaye maa ngi leen di dénk wird tijaani mooy tariqata tijaani mu ne xam leen ne koom la ñeel ñiy dund ak ñi dee ñëpp loolu ku dégg histoire Abdullahi Wuld Haaj ba muy génn àdduna di nga xam loolu dafa woo dëkk bi yëpp fi mu nekkoon mu ne leen kaay leen xool taalibe Cheikhu Tijaani bu génn àdduna ni muy génne àdduna mu ne leen ruux bi moo ngi daw moo ngi ci sama tànk yi moo ngi ci sama oom bi moo ngi ci sama ndigg li ba ci kanam mu ne moo ngi ci sama dënn bi mu ne moo ngi ci sama put bi mu ne fii bu fi ruux eggee nit mënul wax lu du dëgg mu ne ko déglu leen ma wax leen luy dëgg ñu ne ko bismillah mu ne xam leen ne lépp lu leen Cheikh Ahmed Tidiane Chérif waxoon rek dëgg la loolu la mujjee wax mu génn àdduna te newoon na leen bu ma génn àdduna dina taw waaye bàyyi leen ba mu taw ba pare ngeen doog ma rob radiyallahu anhum ajmain